Le président, bon, il est venu dans mon bureau très en colère pour une affaire de terrain à Guédiawaye. Il m'a dit si vous le résiliez. ñàkk xam réalité réew mi. ñàkk xam réalité réew mi. réew mi. amul dara. ba noppi. li fi nekkoon na ko néew. ñi fi nekkoon lekk nañ ko. kuñ koy laaj. waaw ñoo yeeg waaw lekk goog kuñ koy laaj. li fi nekkoon. bu fi jógee. kan lañ koy laaj. ñi fi newoon. sin fëqul. bënnul. yax ba ca nekkoon. jóge ca. te ka ko toggoon. jógu fa. waaye. gars yi pacte social bi gouvernement bi signé démb ak syndicat yi président Ousmane Sonko dafa discours bu rëy may ñaan vraiment patriote yi ngeen dem déglu discours bi ngeen partagé ko Sénégal yëpp jot ci maanaam discours la boo xamante ni syndicaliste ay syndicaliste ñoo fa toogoon ay syndicaliste kese ñoo fa toogoon ak gouvernement bi mais léegi ni ñu doon tàccoo parce que wax ji dafa leer te wax ji amul daray tappale xamal na leen ni nous serons une maison de verre c'est-à-dire lépp lu ñuy def ak ñoom dafay leer nañ du ñu nëbbatu ci ginnaaw di ko def xamal na leen ni lu ñu munti def dinañ ci discuter ak yéen ba mu leer xamal nañ ne loi de finance bi ñu ngi koy waajee ñu ngi koy liggéey te buñ ci pare lépp dinañ leen ci woo waxtaan ci yéen ne lii lañ nar a def ngeen indi seen xalaat balaa yu jël benn décision lépp dinañ ci waxtaan ak yéen ba mu leer après kii jël décision yóbbu soog ko yóbbu assemblée nationale. xamal na leen ni ñun suñu discours démb mooy suñu discours tey amul dara loo xamante ni moo ci changé lépp luñ doon wax démb ci sax scandale ak yooyu gisal ngeen ko seen bopp ba pare ñun lépp luñ doon wax li ñu gëm ci biir réew mi loolu la ñuy doxal te loolu mooy tax ñu respecté ñu partout ci àdduna bi mu wax lu am solo ñun dinañ liggéey maanaam ñoom liggéeyuñu pour sóoraale élection yi am dànk ak ay 4 ans 5 ans li ñu war a def ñoom dañ bëgg bu ñu tëddee kit ak seen conscience leen war seen diggante ak askan wi def nañ ko mu ni dinañ liggéey li ñu war a liggéey ëllëg bu 4 ans jotee dinañ proposer li ñu liggéey sénégalais bu ñu wóolu ñu continuer bu ñu wóolul ñu teg keneen mais ñoom dañ kit ak seen conscience ni yor nañ alal réew mi ni ñu ko war a yore ñi ngi jéem a teg réew mi ci ay raay yu baax a baax ci jubanti ne nag sénégalais yi après ñooy décider moo lay wan ni ñii liggéeyuñu pour di xalaat élection suba dañuy liggéey pour teg réew mi ci yoon gis nga booy liggéey pour xalaat élection mooy ñi fi nekkoon ay tali la ñuy defar yu fës wala ay mbir yu fës pour que nit ñi gis ko def naa fi tali bi def naa fi tali bi wooteel leen ma wala élection jub si ñuy xàlle ay yoon pour que nag ay villageois ñu leen di wooteel ñii nekkuñ ci loolu ñu déglu ci tuuti. nekk lañu bëgg mu doon le fondement du pacte bi ñu signé yëpp. Je peux vous assurer que nous serons une maison de verre. lépp lu ñuy def dinañ toog ak yi ne leen lii la ñuy def lu ñu mën ñu ngi jëm ci loi de finances rectificative bu ñuy liggéey ci fan yi dinañ ñan moo génn ñu ne leen lii mooy loi de finances rectificative balaa ñu ko yóbbu assemblée lii la ñu bëgg a yóbbu ci paj mi lii la ñu bëgg a def ci paj mi lii la ñu bëgg a def ci lii ngeen xoolal seen bopp lépp dañ ko waxtaane teewul nag bu décision jotee ci yàlla fal dina décider loolu nag lañu alxuraan sant fa izaa azamta fatawakkal ala Allah waaye balaa loolu wa shaawiruhum bil amr na nga waxtaan ak nit ñi na nga déglu nit ñi na nga consulter nit ñi boo paree loolu yëpp nag ba dajale ko te am nga sañ-sañ ne lii laa jàpp te ñaare boo ko defee rek décision bi ngay jël lay baax kon nous serons une maison de verre. Nous serons transparents avec vous lu ñu mënut nañ leen ni lii mënuñu ko te lii moo tax waaye lu ñu mënit dinañ ko def ba mu mat sëkk ñun ñëpp ñu gisandoo. présidence Bassirou Diomaye Faye ak sama gouverneur defe naa teg nañu ay jéego yu ñu woon Sénégalais yi lañ doon wax démb ci suñu discours. dégg ngeen ko lii moo am solo te dama lire tey ji journal L'Obs tuuti benn extrait bu ndaw ci lu jëm ci président Diomaye Faye ni mu nekkee woon fële na la mu doon liggéey muy impôt ki nga xamante ni mooy kii nu ñu ko sax waaye Mame Boye Diao muy expliquer benn laale bu ndaw boo xam te sax xawoon na ko kii président du sax jafe-jafe mais muy expliquer ni moom nekk na fa pendant des années mais ñetti at yu mujj yi la xawoon a metti ci moom ndax ci autorité yi ci kaw dañ ko doon defloo yoo xamante ni dafa doon ko metti lool ci moom mooy ministre de tutelle am même ak président parce que lu njiit njaaga ci réew mi Macky Sall mooy njaag da ngay gis ni scandale yi am nii ak yenn ministères yi surtout ñu jëm ci affaire suuf Macky Sall waraan jox ay ordre jël suuf si di joxe président bu wootee def bien que mën ngaa bañ
mais moom mooy président bi dañ doon woo leen defloo yenn yi ak yenn ministres yi donc Mambou Dia yéen la expliqué muy expliqué ne am na benn terrain boo xamante ni ministre am daf ko doon am lu mu ko doon defloo pour ñu annuler ko président Diomaye ñëw ci bureau maire bay fut wax ko ni lii bés bu ñu ko defee manifestation dina am gars yi nañ def dem en grève et tout mun moom Mambou Dia ni ko moom mënu ci dara ministre am bi moo ko defloo nee na quelques jours après ministre bi woo ko ni ko nañ ko annuler maanaam na def li ko président Diomaye wax moo nekk ni benn extrait bu ndaw la rek ci li nga xamante ni moom la Mambou Dia wax par rapport ak président Diomaye ci biñ nekkee fa leen impôt mu ni il a aussi évoqué une épisode tendue avec l'actuel président de la République Bassirou Diomaye Faye alors qu'il n'était pas encore chef de l'État mu ni boobu président Diomaye nekkul président bon mu ni il est venu dans mon bureau très en colère pour une affaire de terrain à Guédiawaye il m'a dit si vous le résiliez ce terrain du SAID ce sera une grève illimitée mun ko bis boo annulé terrain bi nii grève illimitée lay nekk je lui ai répondu que j'avais reçu une lettre du ministre me demandant la résiliation donc j'allais exécuter mun da ko doon waaj a def quelques semaines plus tard ce même ministre est venu lui demander de rétablir la situation au nom du logement social donc mu ni où est la cohérence s'interroge-t-il maanaam lii Mambou Dia ko wax terrain boo xamante ni ministre am da ko woo imposer ko pour que ñu résilier ko président Diomaye ne ko USAID moo ko ma bis boo ko résilier gars yi nañ dem ci ay grève illimitée mu di quelques jours après ministre bi daal di renoncer bàyyi ko finalement ni ko bàyyi ko mu jàll bu ko résilier donc moo lay wan ni ñii ci constance lañu nekk ñii ni ñu mel nii fañ doon liggéey noonu lañ mel ba léegi nii moo tax yàlla boole ñaari nit yi wax ñu niroo rek a mën a ànd jox leen réew mi Sénégal la yàlla bëgg yàlla xam na ko. ko ne sama salaire tey instant bi dañ koo dagg ak dañ maa nangama dañ maa déggagu leen ko. te yéen néew doole yooyu ngeen di waxal tey esamtuni yónni wuñu leen neen yéen seen bopp ngeen fa teewal dimbali leen ñu ngeen bàyyi ñu naan ay non dëkk bi doxul dëkk bu doxul ci yéen la doxul mais ñun alhamdulilah ñu ngi sant yàlla même bu fekkee ne tuuti la ñuy am sax ñu ngi sant yàlla mais koo ci gis dëkk bi doxul non c'est que c'est-à-dire xaalis bi doxul dañoo téye nagam waaw ok kon dañoo téye benn Farba Ngom dañoo téye benn Tahirou Sarr dañoo téye benn Lat Diop dañoo téye yeneen gars yi nga xam te sax dañoo jëloon alalu Sénégal bi yaakaar ne seen moomeelu bàyyi la di ko jël di ko def seen poos yi ñu téye leen ñoom ñoo ñu yóbbu leen kaso ne leen carrément xaalis bi ngeen jël du seen xaalisu askan wi la ngeen ne non non ñoo téye dëkk bi wala yéen vous croyez que ne carrément ne Sénégal Dakar la yem vous croyez que Sénégal Dakar la yem démb laa ban jour démb xaw ma ci laa jógee Kaolack mais balaa maa dee ngeen toog ay magum jëmm yoo xam ne koo ci gis nag muy nekk magum jëmm barki alxuraan ko di wax loo xam da lay lenn li amul da lay lenn li muy wax nii amul te maîtriser wu ko yéen jegewu leen askan wi xamu leen askan wi li muy dund ngeen bëgg a ñëw nekk carrément non c'est-à-dire bëgg a taxaw ci kanam télé bi naan da ngeen di wax mais bu fekkee li ngeen di wax dëgg la nee leen yéen bu fekkee ne man li may wax nii instant du dëgg jël leen seen caméra ngeen jël seen micro ngeen def micro trottoir ngeen laaj sénégalais ndax dëkk bi mi ngi dox wala doxul dem leen yéen daal yéenay dem toog ci télé yi am temps d'antenne bu doy di wax seen i toj bu ngeen paree tey génn toog jàpp na yéen ci nekk naan population bi la ñuy waxal ban population ngeen di waxal yéen ban population ngeen représenté ban population ngeen représenté bu fekkee ne population bi ngeen représenté yéen jël leen seen initiative ngeen dem ci population bi ngeen jël ngeen tàllal seen i micro waxtaan ak ñoom def ko en direct sénégalais pour déglu ñi nga xamante ay sam lu gisul ñu gis. mais koo ci gis mu toog tere magum jëmm benn paa boo xam ne barki alxuraan karim ba jaaw na fépp toppal benn population boo xam ne population bi instant ñu ngi dund ñu ngi ci jàmm ba pare na bu ñu waxee ne léegi bu ngeen waxee loo xam du dëgg léegi xale yi ñëw waxuñu ne non non c'est-à-dire xale yi dañoo réew dañoo nangam gouvernement bi dañuy fayantoo dañuy jàppante nag mais gouvernement bi dafay jàppagum kenn koo xam te instant doon defoo wala amul tudduñ la ci benn litige foncier wala tudduñ la ci benn détournement kan lañ fiy téye gum koo xam ne man dañ maa téye est-ce que man da ngeen a gis ma ñu téye ma bu téyuñ ma parce que defuma dara parce que moo tax téyuñ ma yéen ay corrompu ngeen quoi ñi ngeen di défendre ñëpp parce que dañ leen di défendre parce que dañ leen di jox wala dañ leen doon jox moo tax ngeen leen di défendre mais ñun ñi nga xam ne joxuñ ñu mosu ñoo nekk ak ñoom mais duñ leen défendre parce que xam nañ ne que carrément ñii duñ ay nit ñu jub Farba Ngom de quoi l'on puisse dire kenn mën la wax ne nit ko jub la parce que
bii Macky Sall nekk fii nii chaque jour waa APR seen bopp ñoo doon dal ci kawam am na ci ñoo xam ñoo doon dal ci kawam ay ñoom Moustapha Cissé Lo dañoo jóg di dal di tirer seen kaw ay yeneen ñoo xam dañoo dem toog ci ay kii di tirer seen kaw ay Thierno Alassane Sall yi ngeen di wax gars yi ñoo tirer seen kaw te boobu noonu soxna Sall Bassirou Diomaye Diakhar Faye taw bu fi ñu dellu si waat ci li nga xam ne moom moo nekk les médias non conformes ñoom ñu nekk carrément il faut que ñu bàyyi médias yi daal ñu nekk ci lu leen neex quoi parce que ay pères de famille ñoo fa nekk di liggéey ay naa fekk lañ naka ngeen bëggee tey Sénégal jub nekk ci jub Sénégal nekk ci dëggu médias yi tey instant ñu conforme ngeen ne noonu instant nañ leen bàyyi ñu nekk ci lu leen neex quoi Aliou Sow dafa nekk ci lu ko neex instant ne ay justice su Pastef lay indi dafay indi lu ko neex teg li nga xam ne moom mooy règlement Pastef ba règlement Pastef dafa am lenn loo xam ne da ko fekk ci gouvernement bi loo xam ne Pastef da ko changé yéen wax leen ma benn article boo xam ne nekk na ci li nga xam ne moo nekk média non conforme yi lu ñu wax ne lii la yu conforme yi lii la ñuy def yu boo bëggee conforme fii ngay jaar lii ngay am ndax waa Pastef ñoo ko fa indi wala dañ ko faa fekk non dinañ fay impôt par force yéen conforme bi yëpp li ngeen di jooy ci conforme bi yëpp lépp mooy bëgg leen a fay impôt lépp mooy bëgg leen a fay impôt bëggu leen a fay impôt bu ñu waxee ngeen di utiliser ay mots yu dangereux naan non justice su Pastef gouvernement pastefien bi dafa ñëw nangam yéen gouvernement Pastef bi dafa nooy ak yéen bu nekkoon na Macky Sall da ngay jaar fi mu bëgg nga jaar sinon ko mu nokk la ci kaso bi du mujj fenn ñaata nit lañ fi jàpp yoo xam ne ànduñoo ak moom des hommes dignes des hommes yi nga xam ne c'est des hommes intègres ay nit ñoo xam ne dëgg rek ci la ñuy dox ay magistrats yoo xam ne kenn mënu leen a corrompre dañoo am fula ci seen bopp ay avocats yoo xam ne dañoo am fula ci seen bopp ñaata lañ fi jël ne ñii ñu affecté leen fii ñii ñu rajee leen ñii ñu def leen ay militaires ay journalistes yu ñu mettre au frigo ay leneen ak leneen ak leneen taw Macky Sall est-ce que da ngeen ko fay déggagum bi gouvernement bi toogee ba tey da ngeen ko fi déggagum gis nga am na yenn yoo xam ne bu ngeen ko continuer yëfu naa fekk la te naa fekk baaxul yéen paa yooyu di toog ci télé yi di wax li nga xam ne dara leer la wax leen ak seen doom yi ngeen wax leen dëgg parce que bu ngeen waxul dëgg ñemoo leen toog seen doom yi naan leen ay léegi nag bu ko nit ñi waxee ngeen ne noonu nit ñi dañoo réew wala dañoo nangam di expliquer yoo xam ne tegu leen ko fenn dem leen ngeen être conforme bu ngeen paree ngeen nokk ko fay ji seen impôt yi loolu lañ leen wax li ngeen di wax nii di wëndeelu autour du pot di jaay affaire de kii safuñu de li ngeen def nii safuñu te instant bi ñu toll nii barke alxuraan que dama nekk fi muy liggéey moo tax mais tey ci 15 heures bu ma wàccee ba ñibbi sama kër à partir de 15 heures et demi di ngeen xam ne que carrément parewule ay Californie forme Sall ak ay Cheikh Yérim Seck ay ñeneen ñi ay Badara Gadiaga mi nga xam ne dañ koo dóor plainte pour li waa si sax ci li nga xam ne moom moo nekk faux diplôme bi mu teg yéen ñëpp teel a leen war loo xam ne ñaar ñett fan yi def ma laay barki alxuraan que du nga ñu teree wax te tey si 15 heures et demi bu ma taalee dina gën a tàng ci yéen sama biir kër laay toog sama biir néeg laay toog xotteeku ba heure bu ma neex du mujj fenn parce que yéen il faut gàcca bi nga xam ne moom lañ doon bàyyi il faut que ñu indi leen ko tegal leen ko taal parce que yéen da ngeen a yebaate ay paa yu yebaate ngay gis paa yoo xam ne lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy def ay naa fekk ngeen naa fekk baaxul nekk ci dëgg ñemewu leen dëgg ku leen wax dëgg ngeen naan ay dafa reew ak dafa nangam dafa sàngam pour lan la mooy problème bi bëgg ngeen Sénégal baax ba pare ku ci nekk toog def lu la saf def yu fi dof après ngeen bëgg tey sam ñu bàyyi leen ci loolu noonu yéen ñëpp ci table yaa ngoor yi ngeen jëm tey du ma leen may dara ay porte plainte ak ay seeka seetaan di non cybercriminalité ñu ngi leen di topp ak bu ngeen taay seen life ñu ngi leen seetaan sama yoon nekku ci li ma leen war a wax dinaa leen ko wax du ma ci dépassé kenn du ma ci saaga kenn mais ku def fi fu naa fekk ma ne naa fekk nga te maa ngi biir town fii bougé ma centimètre parce que yéen bu ñu toogee ak yéen nii gouvernement bi naan non Ousmane Sonko toog naan zéro tolérance ba mu tax instant toog ngeen yaakaar du ngeen wax dëgg yéen a ngi nax seen bopp ñun suñ ñoo nekku ci ay zéro tolérance ak ñàkk zéro tolérance paa bu ci nekku ci dëgg wala ku toog ci chronique bu nekku ci dëgg wala ku fi wax loo war a wax dañ lay teg ci taabu yàggali bi cootee la ba mu neex ñu xool fu muy mujj ay naa fekk ngeen ay Cheikh Yérim Seck fii lañ dem gars yi instant mi toll nii xam nañ mënatuñoo wax lu Sénégalais dégg ñuy laqatu ci ay ginnaaw influenceur ñuy saaga nit ñi nday di wax nit ñi lu ne barki de mu seen waajo ñoon bu xaw ma Siraxmaan fii la génn def li muy def ay nit ñoo xam ne ñu ngi nekk jàpp ay nit di leen taf di leen wax lu ne Californie nekk fi mu toog France taf ay doomu jàmbur saaga ay nit nday jël ay yaay jàmbur di leen taf barki démb laa ko seetaan mu jël benn tànk maire boo xam ne tey dafa feebar mu tag ko teg ko naan tànk yaay rox gi nii ça c'est est-ce que c'est du respect ci ñoo xam ne ñoo fi nekkoon démb di def lu leen neex réew ba dox parce que am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi toog seen ginnaaw di ñu jox xaalis ngeen toog nday seen biir saal di jaay nit ñi réew
insulteur yëpp yéen paa yooyu noonu ak yéen ancien ministre ak yooyu noonu yéenay fay ñooñu noonu léegi nag duñ ko wax nag barke alxuraanu kam da lañ ko wax kenn mënuñu ko teree wax suñu Sénégal bi dañ koy defar par la force ñun jeunesse bi ñu ñooy jël suñu responsabilité ñun ñooy jël suñuy responsabilité danañ ko defar par la force bu fekkee ne dañ koy wax ñu ñuy dugal kaso ñun ñëpp danañ ko wax te buñ génnee dañuy gën a wax ay nit ñoo xam ne jël saaga ay ndey def ko métier toog ndey fa ñu toog seen Europe ga ñu toog ku ci nekk di daggal nit ñi ndey taf nit ñi saaga ndey nit ñi Nabou Dash fële toog fële États-Unis di saaga yaay Ousmane Sonko nu ko neexee Californie toog fële jàpp yaay rox su tey di saaga ndeyam nu ko neexee parce que lan da ngeen yaakaar ne sénégalais lam daal nii rek am naa droit def lu ko neex barki dem bu benn xale bu jigéen teg fi benn scénario ba jàpp doomu jàmm dugal ñu ko ci kaso bi ci ay lan ci ay caaxaan yi képp ngeen yaakaar ne que carrément loolu dina leen ci bàyyi barki alxuraan kër ku ci yaakaar dina leen ci bàyyi tàpp nga sa loxo ci lu may bañ a tudd Sénégal bu fekkee noonu ngeen bëggee mu tax non nañ ko tafee noonu quoi ñu gàtt sa ku ci nekk ci li nga nekk après on passe